أعوذ بالله من ميل غير الله ومن dëgg kàddu yi am na solo lool tey mat na sëkk tey matale na yàlla na suñ boroom yokk xam-xam bi te gën leen a dëgëral wax dëgg waxtu yi tënk nañu waaye kenn doyul ndax ñëpp ngi ne tekk fas yéene taataan ay leer muy kàddu yi sell li nga wax ci Serigne Touba yaatu na ma des na ci tibb lu baree bari kon waxtaan yi nañ koy teewlu di ko setantal bu baax a baax la mu wax ci Serigne Mbacke Abdoulahi loolu moo ci nekk day ko tedd di ko màgg di ko kawe ñun moo tax sax sëñ Lamp Mbacke doon ko way naan sa doxin wi nga yor jar na nekk suuf di la kar yaa tax suuf si dund ku wedd lii tani ko yàlla na ko fi yàlla bàyyi te guddal fanam di ziare it sang bi sëñ Xaafiya ñu ngi lay ziare bu baax a baax wax dëgg xam na jot gi manqué na lool waaye saa suñ xewlee rek keneen ku sax soxla day ñàkk ndax seen lépp liggéeyal islaam la ak liggéeyal Serigne Mbacke Abdoulahi yàlla suñu borom gën leen dëgëral ngeen yàgg ñoo jiite ci liggéey bi su ko defee dañuy wéer rek tax lii xaat daal di jox jëwrin Serigne Bouchra Mbuub mu indi ci waxtaan wi ay tax lii xaat ci diiru fukki minute ak juróom kon Serigne Bouchra bismillah ذات الشياطين فأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñoo ngi nuyu mbokk jullit yeeg mbokki taalib yi fi teew yëpp di leen ziyaar bu baax di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa suñ borom guddal fanam gëral yaramam ba mboolem yéen yim am ci liggéey ko Serigne Touba suñ borom defal ko ci lu koy njortam te ñu ànd ko moom ñuy siyaar itam ak di ñaanal suñu Serigne Mbacke Abdoulahi moom itam di ko ñaanal suñ borom guddal fanam gëral yaramam ba yéen yi mu am ci liggéey ko Serigne Touba suñ borom defal ko ci lu koy njortam te ñu ànd ko moom ñuy nuyu bu baax ak di siyaar Sëriñ Afia Bousso mi nga xam ne moom mooy kilifa jataay bi da ko jox bu baax cëram ak wàccuwaayam di nuyu itam mboolem jëwriñ yëpp mbokki taalibe bi fi teew yëpp kenn ko nañu koy nuyu di ko siyaar di ko jox bu baax cëram ak wàccuwaayam su ko defee kon dañuy ñëw rek ci thème bi nga xam ne moom la Sëriñ Cheikh Diop doon waxtaane mu yoonu tarbiya ak Sëriñ Touba ak melo murid saadix xam naa minute yi ñi ci jox bariwut fukki minute ak juróom rek la moo tax ab tënk rek la ñuy def Serigne Cheikh ñu ngi koy sant bu baax ci waxtaan wu am solo yi waxtaan wu am na solo lool moom macha allah di ñaan suñu borom defal ñu ak dégg defal ñu ak topp di ñaan waxtaan wi suñu borom def ci barke def ci leer ba mën a dugg ci xel ya xol yi ñëpp it mën koo jëriñoo Sëriñ Cheikh lim doon waxtaane te mooy yoonu turbi bi sëriñ bi jaaraloon mag ñi ak li nga xam ne moom mooy melaw murid saadix loolu day wane ne Sëriñ Tuubaa léppam rek dafa tënkoon ci alquran al karim ak sunnas rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam loolu day feeñ ci mbindum sëriñ bi danga koy gis muy wax ne duuni ala sunnati wal ijmaa baada kitaabillahi bi ijtimaa mu ne na nga sax ci sunna ak li nga xam ne mooy dëpp ak borom xam-xam bi waaye nag gannaaw ba nga jiite la alquran loolu mooy rek na nga sax ci alquran ak sunna ak la nga xam ne mooy dëpp ak borom xam-xam yi sëriñ bi léppam rek daawul wuuteeg alquran daawul wuuteeg sunna sa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam boo demee ci ndénkaane bi mu dénk Cheikh Mababou Gueye tam tàmbalee ci alayka ya Mababou bimtisaali awamir arrahmani zil jalali danga gis ci biir ndénkaane muy wax naan waalam bi anna kulla fi'lan yaqa bi xulfi sunnatin fa laysa yanfa'u mu ne ko yow Cheikh Mababou da nga xam ne bépp jëf bu wuteeg sunna rek jëf jooyu yàlla du ko nangu jëf jooyu du am njariñ laysa yanfa'u moo tax kon sëriñ bi yoonu tër bi yu mu tegoon mag ñi ba ñu nekk ay murid saadix lépp rek ci alxuraan ak sunna ci la tënk génn ko lépp di yiw di leer di barke di ngëneel
xam naa ne taxaliix bi may def man dama koy jëme ci benn thème bi la, waaye dama ko jëme ci geneen wet. maanaam sëñ Cheikh Diop dafa leeral yoonu tarbiya bi Sëriñ Tuubaa daan jaarale mag ñi, mu leeral tam melokaanu murid saadix muy meloo mag ñi àndoon Sëriñ Tuubaa. man nag damaa fas yéene ñëw nag ca la nga xam ne day nuru tarbiya te du ko, te ñu koy tudd maanaam di ko askanale sëriñ bi te yoonu sëriñ bi nekku ci. ma fas yéene ñëw itam ca la nga xam ne dañ koy tudde ak murid saadix te du ko, waaw ñu koy tudde ak murid te wuute lool ak njàngalem Sëriñ Tuubaa, wuute lool ak melo murid saadix yi àndoon ak Sëriñ Tuubaa. kon bu dee ci tomb bu njëkk bi muy tarbiya ni ko sëñ Cheikh leeralee sat ni wi ci leer na nañ moo wax loolu du ma ci dikkaat, damay dikk ci leneen la nga xam ne dañ koy tuddee tarbiya di ko askanale Sëriñ Tuubaa te wax dëgg yàlla bokkul ci Sëriñ Tuubaa. loolu mooy jamono jii da ngay gis ñu bari ñoo xam ne dañuy wax ne dañuy tarbiya, dañ lay teg ci yoonu yàlla. boo dikkee dañuy wax ne dañ lay jox maxarifa, dañuy wax ne dañ lay xamal yàlla, waaye xamal yàlla gi boo ko xoolee du la jëme ci lenn lu dul sàggane jaamu yàlla ak doy dol. nga xam ne yow la nga gëmoon ci alquran, la nga xamoon ci alquran, loolu dañ la koy dajjil, dañ la koy weddil. mbir yi ñu daal la ko indi leen neneen loo xam day wuuteeg alquran, wuuteeg njàngalem rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wuuteeg njàngalem Sëriñ Tuubaa. waaw ndax buñ lay jox mahrifa boobu, mahrifa bi da ngay gis ni mu wuuteeg alquran rek wuuteeg sunna, da nga ciy xamee ne lii xam-xamu iblis la, waaye du leer, waaye lii lëndëm la du leer. waaw dañ lay wax ne léeg-léeg buñ lay xamal yàlla dañ lay wax ne yow sa jëmm ji mooy yàlla, yaa ko xamutoon nag waaye yow yaay yàlla. di la jéem a génneel alif laam laam hu ci sa jëmm. waaw masalan ne la boo xoolee am na ay allah yu nekk ci sa jëmm, ne la boo xoolee am na allah bu nekk sa kaw ak allah bu nekk sa suuf. ne la masalan boo xoolee sa baat bi day taxawee taxawaayub alif, sa benn loxo bi taxawee taxawaayub laam, beneen loxo bi laam, bopp bi hoo, ñu ne boobu benn allah mi ngi noonu. daan ne la boo xoolee sa suuf da nga gis li nga xam ne moom mooy sa dënn, ñu ne alif, sa dënn bi alif, benn tànk bi laam, beneen tànk bi laam, biir bi hoo, ñu ne allah. waaw ñu ne léegi allah yooyu di feeñ ci sa jëmm day tegtal yow fi yow yàlla nga yow. bu ñu lay defal fatku loolu lañ lay wax ne la yaa ko xamutoon nag waaye sa jëmm ji moom ma yàlla. ne la xanaa gisoo sa jëmm ji dara génn ko, lépp ci biir. waaw sa bopp mooy ars, dënd mooy kursi, nopp mooy lawhul mahfuus, làmmiñ mooy xalam, faar ndeyjoor mooy juróom-ñaar asamaan, faar càmmoñ mooy juróom-ñaar su yu baree bare danañ la ko wax. dajale ba mu nekk wenn say. ñu ne la lii nag ñi ko xam ñooy waa aljana, waaye ñu ko xamul ñoom ñaa waa safara. nga xam ne yow aljana ak safara bi nga gëmoon alxuraan di la ko wax dañ la koy weddil, daal ne la adduna bii nii du mës a tukki. waaw ñu ne la adduna du mës a tukki, ñu ne la aljana ak safara fii la, yawmal xiyaam fii la. waaw ñu ne la aljana ji mooy lan, ñu ne la xam-xam bi ñi ko xam ñoom ñooy waa aljana, ñi ko xamul ñooy waa safara. ndax ñi ko xamul ñoom ñooy nekk di tiit di ragal ay bàkkaar. ñu ne yow boo xasee xam ne yow yàlla nga, dara xaramatu lu la neex def, foofu yaa nga ci aljanna. ki xamul lii nag moom am la, moom mooy nekk di tiit di ragal naan du ma def lii laay def, lii su ma ko defee yàlla damay mere. ñu ne kooku mi ngi ci fitna, mi ngi ci safara. li ci gën a tey yéeme waa te gën a xorom mooy léeg-léeg aljana ak safara dafa am geneen anam bu ñu la koy jàngal. léeg-léeg dañ lay wax ne xam-xam bi léeg-léeg dañ lay wax ne xam-xam bi ñu ko xam bu ñu faatoo, maanaam bu ñu deewee seen ruu day judduwaat nekk ci réewu tubaab ya, nga nekk fa ab tubaab bu am xaalis. ñu ne loolu mooy aljana ga. moo tax ñu naan aljana mooy Europe ak Amérique ak Asie. waaw bu dee nag sawara ñu ne mooy bàyyi may. ñu ne xam-xam bii nii ki nga xam ne xamu ko, ak lu mu mën a jaamu yàlla, ak lu mu baax ak lu mu sell maanaam bu faatoo sawara la jëm. bu faatoo ruuxam day judd waa dugg ci ay bayme, dugg ci aw fas wala am mbaam, ñu ko war di ko dóor a xiir. ñu loolu mooy safara. waaw wuute lool rek ak la ñu salaa salaam doon jàngal ci rañaan gi. salaa salaam ci rañaan gi suñ borom da ko won lu bari ci aljanna, won ko lu bari ci sawara. léegi suñ borom won ko ay way texe yoo xam ne dañ leen di defal ay xéwal yu neex ci biir aljanna. mu laaj Seydina Jibril ne ko ñii ñoo ñan, mu ne ko ñii de ñoo ñi nga xam ne bañ nekk ci àdduna jëf sàngam ak jëf sàngam ci ay jëf yu baax mu nañ doon jëf, moo tax ñu dugg aljanna yi. ba ko suñ borom wanee sawara it
bu ko xoolee ba mu ko xoolee doon gis ay xeeti mbugal yoo fa nekk mbugal yu mu fa gis dana laaj Seydina Jibril na ko waaw ñi ñoo ñan Seydina Jibril la ko ñii de ñooy ñi nga xam ne bañ nekk ci àdduna jëf sàngam ak jëf sàng moom lañ doon def ci ay jëfi bon moo tax ñu leen di mbugal nii nga xam ne salaa salaam ci rañaan gi ñi doon jëf lu baax doon jaamu yàlla ñoo tabbi aljanna ña doon mooy yàlla dëddu seen borom nag nekk ci tere yi ñooñu ñoo tabbi sawara waliyasu billah waaye bu dee ñii nag ci seen xam-xam bi ñooy jaamu yàlla la ñuy tàbbal sawara maanaam masalan dañ lay wax ne la xam-xam bi ku ko xamut maanaam soo faatoo maanaam ak loo sell rek faaw sawar ngay dugg maanaam sa ruu day dugg ci ab bayin dañ lay wax masalan tey noddukat gis ngeen nodd nu mu baaxee ak ni mu sellee ak ya ca salaa salaam digge ci ay tawféex ëllëg ci biir aljanna ñu ne la koo xam ne dafa tàmm doon nodd ci jàkka baa ci jumaa te xamul xam-xam bi ñu ne ci su faatoo yàlla ginaar la koy def muy sab nee na moo waral ko korikoy ci waxtu fajar waaw waxtu julli wu nekk rek muy sab waaw maanaam ngir nodd gam daan nodd ca ba mu nekkee doomu aadama ñu ne nag bu fekkee ni koo xam ne maanaam moom dafa tàmm julli dafa tàmm di jàpp di julli ñu ne kooku su faatoo su fekkee xamul xam-xam bi nee nañ kooku aw fas lay doon fas la ko yàlla di def waaw nee na mooy fas yoo xam ne fas yooyu nga xam ne boo xoolee day doon fas yu ñuul jëbi nii jëbi weex nga gis tànk yi moom it weex waaw ñu ne mooy ki nga xam dafa fokkoon jàpp di julli maanaam weexu fas bi jëfam boobu weex mooy julli gi mu daan julli di sujjóot weexu tànk yi mooy jàpp gi mu daan jàpp waaw gis ngeen ni ñuy màbbee jàmm yàlla ak ni ñu koy suufale lii mooy wane lii xam-xamu iblis la ñu ne bu fekkee koo xam ne ab imaam la woon nag daan jiite jumaa ñu ne kooku bu fekkee xamul xam-xam bi su faatoo ñu ne monaat lay nekk monaat ñu ne maanaam léegi jàkk ji lañ jël daal koy këpp ci kawam muy këllu boobu noonu ñu daan la xanaa gisoo monaat ni mu xaw a nduróog jàkka ni forme monaat gis nga niñ lay doy dale jaamu yàlla kon xam-xam bi boo ko xamee du la jëme ci jaamu yàlla waaye ci sàgg na jaamu yàlla ci la lay jëme waaw yooyu lañ lay wax waaw yooyu lañ lay wax loolu nag fi mu ne ña koy wax dañ koy askanal Serigne Touba di wax ne lii la Serigne Touba daan xamal mag ñi ci yoonu bu leen daan tër bi lii la leen daan xamal waaye nag loolu nekkul lu wér amul kenn ci mag ñi koo xam ne da nga mës a dégg lii ci moom nit du mës a mën a nekk yàlla nit jaam képp lay doon ba faw waaw juróomi mbir ñi la yoo xam ne day firnde la yow nit mënoo nekk yàlla muy sag juddu ak sag faatu li nga xamut li nga amut ak li nga mënut yow da ngaa judd yàlla judduwut yàlla xadim la wa huwa xadimun maa lahu bidaaya loolu Sëñ Tuubaa wax yàlla aji jiitu la joo xam tàmbalul fenn yàlla tàmbalul fenn moom suñu borom yow nag da ngaa judd kon am na foo tàmbalee kon mënoo nekk yàlla ñaaral ba sag faatu sag dee yàlla mu xayyun laa yamut abadan day dund te du dee bu mukk yow nag da ngay dee ñetteel mooy li nga xamut am na lu bari bari loo xam ne xamoo ko umpile nga ko yàlla nag moom bi kulli shay'in alim moom lépp la xam la ca topp mooy la nga xam ne amoo ko yow daa am loo xam ne dafa nekk sag moomel ak lu bare loo xam ne moomoo ko yàlla nag moom lépp moo ko moom subhanahu wa taala allahu kaamilun mukammilun siwa alkawnu kulluhu lahu wa ma hawa loolu la Sëriñ Tuubaa wax nee na yàlla dafa mat te keneen ku mat moom moo ko matal moom yàlla te lépp la ne ci kawnu bi ak lépp la kawnu làmboo moom yàlla moo ko moom kon yàlla moom lépp yow nag moo lépp kon mun a nekk yàlla la ca topp mooy li nga tële mooy li nga mënut yàlla moom ala kulli shay'in qadir dafa am kàttan ci lépp yow nag mënoo lépp kon nag mënoo nekk yàlla nit ki jaam képp la ma doon subhanahu wa taala gis ngeen ni ko seetlu ko Sëriñ Mbàkke Abdoulaye doon leeralee salaa salaam ba mu rañaanee yéeg jëm ci suñu borom subhanahu wa taala dem fu mu gën a jegee boromam summa danaa fatadalla fa kaana qaaba qawsayn aw adnaa fa awxee ila abdihi maa awxee foofu la ko suñu borom tuddee mooy abd ila abdihi foofu salaa salaam ba mu demee ba gën a jege suñu borom ba sës rëkk maanaam nekkul yàlla jaamu suñu borom la fa subhanahu wa taala te boo delluwaatee ginnaaw tuuti rek gis na ba muy départ itam jaam la
subhaanallazi asra bi abdihi layla min al masjid al harami ila al masjid al aqsa allazi barakna hawlahu li nuriyahu min ayatina barkeel na kawe na yàlla sa borom mi nga xam ne moo rañaane ab jaamam subhaanallazi asra bi abdihi kon ba muy départ abdu la waaye bi mu dee ba àgg ba tey tam abdu la kon jaam kenn mënu koo génn loolu day fàttali li ko seyal ko sëriñ Mbàkke Abdoulaye waxoon ne ab jaam kenn rëyut bu ëpp ko waaye kenn tuutut ba yées ko waaw nekk ab jaam kenn rëyut bu ëpp ko waaye kenn tuutut ba yées ko foofu mooy fi mbaxana doonee benn léeg-léeg police wala tribunal ñu tuddee ko fa mbaxana doonee benn waaye boo xoolee rek gis na mbaxana doonewu fa benn ndax nañuy traité nit ñi day wuute waaye fa mbaxana doonee benn dëgg mooy ci kanam yàlla te mooy bokk nekk di ay jaami suñu borom subhanahu wa taala moo tax gis nga yoon cee gaa yàlla yëpp doo ci dégg kenn koy wax ne man yàlla la ñoom ñëpp li ñuy wax ne man jaamu yàlla la xoolal sallallahu alayhi wasallam loolu la doon wax abdullahi la doon wax da doon wax ne man jaamu yàlla la xoolal Sëriñ Tuubaa li mu doon wax jaamu yàlla buy liggéeyal rasulullah sallallahu alayhi wasallam darajati kawni abdullahi xadima abdi ibni abdillahi la ma lee sama daraja mooy nekk ma nekk di jaamu yàlla ak di liggéeyal sax jaamu yàlla bi nga xam ne mooy muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba ci ku sell kii Sëriñ Mbàkke Abdoulaye la ko suñu borom di may ak la muy bari moom it la mu wax rek mooy Abdoulaye moo tax ñu wax Sëriñ Mbàkke Abdoulaye kon nekk jaam kenn génn ko kon ñoo nga xam ne loolu ñuy wax di wane ne loolu mooy turbiya loolu wirut ni mu amee nag ñoo xam ne dañ lay jéem a jaarale ci yoonu turbiya boo xam ne dañ lay gëmloo ne yow nit yaay yàlla ni la amee ñeneen ñoo xam ne dañ lay bégg a gëmloo ne lépp boo ko boole kaw ni lépp moom mooy jëmmi suñu borom subhanahu wa taala loolu it njuumte la mooy waral nga gis ñoo xam ne dañuy wax ne yàlla bindut daa bindoo ñoom dañ naan yàlla bindut dafa bindoo ndax dañoo jàpp ne kaw ni bi yëpp boo ko boole muy jëmmi yàlla ñu ne yàlla bindut dafa bindoo maanaam yàlla bindut mbindee fi waaye dafa bindoo maanaam masalan tey yow sa jëmm jii nii xam nga sa jëmm ji yàlla da ko bind waaw sa jëmm ji yàlla moo ko bind léegi sa jëmm ji yàlla bind dafa am nu mu bindoo sa jëmm ji moo bindoo am bopp am loxo am tànk am bët am ay kawar am ay cër ba mat ñu ne nag yàlla bindu dafa bindoo loolu nag wérut yàlla dafa bind mbindeef yi maanaam mbindeef mi nga xam ne dañ ko bind kooku moo am nu muy bindoo yàlla nag moom du mbindeef kon bindoowut non seulement kenn bindu ko waaye moom sax far bindul boppam subhanahu wa taala moo tax yàlla bindoor waaye dafa bind al xaaliqul baariul musawwir moo bind mbindeef moo leen sos waaye tam moo leen melal ni ñu mel waaw kon yàlla bindu dafa bindoo moo tax ba tey ñuy wax naan yàlla dafa amal bu dee ñi xam yàlla dëgg ñoom bu ñuy wax yàlla dafa amal maanaam liñ ci jubul mooy lu amutoon yàlla amal waaye ñoom nag suñ naan yàlla dafa amal liñ ci jubul mooy jëmmi yàlla bi mu amee rek ci la lépp daal di amaale waaw maanaam ñoom dañuy wax ne yàlla dafa bindoo maanaam kawnu bi ni mu mel dañ naan mooy jëmmi yàlla léegi jëmmi yàlla joog ne ñu ne moo bindoo am jant moo bindoo am weer am biddiw am garab am gàncax ay nit ak i bayima moo tax ñu ne léegi jëmmi yàlla jóg di kawnu bi mu amee rek yi ci des yëpp ci la amaale moo tax ñoom dañuy wax naan yàlla bindut ba tey léegi tey dañuy wax ne yàlla bindut dafa amal mooy léegi bi kawnu bi amee ci la jant amaale ci la weer amaale ci la biddiw amaale ci la suuf amaale ci la asamaan amaale ci la nit am ci la jinn am ci la malaaka am waaye la wér mooy suñuy wax yàlla dafa amal déggin yu wér bi ñu ko war a déggee mooy dara amutoon mbindee fi amutoon yàlla moo leen amal ci kun fa yakun loolu mooy déggin nga xam ne moom moo wér yàlla la bokkul ak mbindeef ku sell ki Sëriñ Mbàkke Abdoulaye dana koy faral di wax lépp mënta nekk jëmm yàlla ndax am na lu ko ëpp sunu monde bii nii am na beneen nu monde bu ko ëpp yeneen monde sax yu ko ëpp boo julli looy wax allahu akbar maanaam yàlla akbar moo gën a màgg yàlla moo gën a màgg lépp kon kawnu bi univers bii ñu bëgg a def jëmm yàlla am yeneen monde yu ko gën a kawe kon day wane univers bii mënta nekk yàlla te univers bi ak yeneen monde yëpp boo ko boole def ko wenn say lu tuutee la ci kanamu suñu borom subhanahu wa taala kon yàlla rek mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom kon loolu ñu xam ko te xàmmee ko
xam ne lu xew la ci jamono. waaw ñu xew la lu xew la ci jamono ñu xam ne maanaam yoonu tërbiya suñu borom jaaraloon mag ñi muy li sëñ Cheikh Diop doon leeral. waaw kon dama dikkoon rek doon leeral yi nga xam ne xew na ci jamono ñi di ko tudd tërbiya di ko askanal sëriñ bi te jotewul dara ak sëriñ bi. mu ñëw rek ci ñaareel tomb bi jeexale foofu mooy léegi nag melow murid saadix la ca sëñ Cheikh Diop leeral leer na naññi. kon damay dikk rek ci leeral ci tuuti rek ci nga xam ne xew na ci jamono ñu koy jàppee melow murid te wax dëgg yàlla jotewul dara ak melow murid. jamono ji bëri na ñoo xam ne jàpp nañ ne luñ gën a saggan rek gën a nekk ay murid luñ gën a saggan luñ gën a ñeme caaxaan rek gën a nekk ay murid déedéet loolu jotewul dara ak murid. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne xaddul iraadati bi qawli saada tarkul muridu ma alil aada mu ne maanaam dayok namm yàlla dëgg murid saada bu ñu koy wax mooy nga bàyyi bépp aada bu dëpp du ngërëm suñu borom nekk ci li neex yàlla rek. mu ne summa rujuuhu ila mu'taadi qabla usuli kal irtidaad nee na murid su melee nii nekk set wicc ci nekk koo xam dafa nekk rek ci lu sell nekk rek ci lu baax bàyyi lépp lu bon su wëlbati koo delluwaat ci safaan nee na kooku day mel ku murtad. mu mel ne dañ ko lu tax mu ne isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahman xaysu xasada mu ne ab murid fépp fu mën a jublu dara du doon itteel lu am ngërëmu suñu borom subhanahu wa taala. kon malew murid mooy ni ko sëñ Cheikh Diop leeralee rek ci sifaatu saadixil murid yi. waaye jamono ji bëri na lool ay caaxaan yoo xam ne ñu bëri ñu ngi koy def ba noppi di askanale seen bopp murid. waaw ma daanele genn kàddu gu am solo goo xam ne dina tënk li ma bëgg a wax lépp. dafa am génn góor gu ma mas a nettali ne ma Serigne Modou Mamoun bu maam Cheikh Anta Serigne Modou Mamoun bu maam Cheikh Anta da ko wax ne ko taalibe yi ñeenti xaaj lañ ne ko waaye ñeenti xaaj yi nag benn xaaj rek la ci Serigne Touba àndal. mu ne ko ñeenti xaaj yooyu ñooy murid ak murirandoo ak muraddax ndiku ak murum waay. murirandoo muraddax ndiku ak murum waay mu ne murid liñ ci jub mooy muridullahi saadix mooy li sëñ Cheikh Diop doon leeral. muy murid ba nga xam ne mel na ni mu war a mel fonk jaam ak sàbbal gëm yàlla gu wér du ko wéetal nekk ci ndigal Sëñ Tuubaa di moytu ay tereem. murirandoo nag nee na mooy murid folklore mooy ko xam ne wiir ni rek moom moo ko ñor mbumbaay bi rek moom moo ko ñor waaye jéem a defe ndigal sëñ bi baa moytu ay tereem ñëru ko waaw moom mbumbaay mi ak folklore bi rek moom lay topp. muraddax ndiku nag nee na ñooy ñi nga xam ne ñooy tëgg ka fecc dañuy tëgg ka fecc di ci tudd sëriñ bi. am na benn phénomène bu bees boo xam ne xew na ci jamono yii da nga ko ci gis ci ay vidéo yu bari ñoo xam ne dañuy jàng xaside ba yàgg maanaam jug di fecc te ci gën a yéeme mooy bu ñuy fecc dañuy tëy xaside yi Sëriñ Tuubaa la ñuy tëy di fecc. loolu day wane ne ñoom war maalul sax xaside yi loolu nag phénomène bu doy waar la boo xam ne lu ñu war a dénoncer la waaw. tëgg ko fecc yaatu na lool te loolu wuute na lool ak njàngalem sëriñ waaw te li lay wan ne loolu wuute naa njàngalem sëriñ bi fi ne kenn ñemewu koo def ci kanamu Cheikh Mouhamadoul Mountakha kenn ñemewutu duggaale moom ci biir jumaa ji da ngaa war a melukaan woo xam ne yow murid bi bu Sëriñ Tuubaa teewoon doo soppi saw doxee wala boog doo soppi saw melo waaye bépp melukaan woo xam ne bu Cheikh Mouhamadoul Mountakha teewoon nga soppi ko kon daa baaxul moo tax daa gënut moo tax. la ca topp nee na mooy muurum waa ji nee na ñooy ñi nga xam ne dañuy wër dëkk bi rek di laaj haddiyee sëriñ bi haddiyee jumaa ji haddiyee jumaa ji wala li ngeen jox ci jumaa ji lañ ko yóbbu baa li ngeen jox ca toolu sëriñ bi lañ ko yóbbu te boo leen joxe ñu dugal seen poos. waxut nag ñi nga xam ne lañ lay laaj yur na ne fañ koy laaj foofu lañ koy dox ndax ki la laaj haddiyee jumaa ji nga jox la mu defe la kooku dalaa dimbale ki la laaj haddiyee gu jëm ci jumaay Sëriñ Tuubaa ba wala ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa nga jox ko mu defal la kooku dalaa jàppale dalaa dimbali waaye waxut kooku ki muy wax mooy ki nga xam ne la muy laaj ci poosam la ko jëme. xam nga muurum koor dafa am suñ ne muurum koor mooy loolu ñu génnee ci mujjantalu weeru koor bi la tax ñu koy génnee mooy koor gi lii nag du muurum koor gi waaye muurum waaji la ndax ci poosu waaji la jëm. kon yàlla suñu borom boole defal tawfeex boole ñu defal ak dégg ak topp ñu ngi jégg lu baax te baalu xaq lu ci juum rek ngeen jéggal ñu ko lu ci matit ngeen xam ne loolu moo doon suñu yéene yàlla suñu borom boole defal tawfeex boole ñu defal ak dégg ak topp asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam
wa rahmatullahi wa barakatuh. a'uuzu billahi min